maa lay delloo ziar. tey nga indi sa turandoo. waaw nekk sa rek. dëgg la. bu toogoon nga bëre. bu ñëwaat tey war a bëre xale boo xam dafa nekk ci compétition est-ce que nga bëre bi tamit di ko yàqal dara ci combat bi. waaw sant yàlla pare na li muy pare moom li muy bëre mu ngi ci moom ba pare. waaw te yee na ko yeewu na bu baax a baax a baax te incha allah buñ dawalee léegi ñëpp dinañ gis bu soobee yàlla ñu ngi ñaan yàlla nag may ñu ndam bu sedd guy ñu dem suñu yoon. nga ñëw sa diggante ak Zarko coow li bari na. ñëpp la ngeen waroon na mën a jël beneen adversaire bu wax nag boobu ndax ñi ngay bëreel dafa nekk koo xamante ni ci lii wax la bu set. waaw man gëw ma ne làmb am na mbër buy takk ngeem yomb amul yàlla xam na ne gëw ma ko te su ma fi jógee lu ko gën a metti fa laa jëm te foofu rek laa dégg sa mbët kon affaire metti ndam nag yàllaa ko yor maa ngi ñaanu may ma ko mais bu moom nag rek non man jaax ku dul moom sa jaaxalu ma. est-ce que taxawoon na combat bi yomboon na. waaw yomb na nag combat bi si matul sa journée si mu taxaw promoteur bi tam maa ngi koy bëgg bu baax muy xale xam nga di ko am fula ak fayda waaw Zarko tam yombal affaire yi waaw loolu moom kontaan naa ci moom na ñëw rek waaw bu baax nag bu baax parce que waaw dafa am fu ñu jaar daal sama gannaaw la waaw incha allah na ñëw rek ñu génnee ko maintenant waaw. waaw dëgg la ñoom ñoo ma gën a yàqam di combat bi ba combat bi taxawee ba tey ñu ngi si jóg nañ ñoom ñëpp di si jàpp di leen wax ne waaw nañ ñëw jàpp si mobilisation baax a baax a baax a baax incha allah nañu feesalal ci kaw rek waaw nañ siggi ma leen di seen rek li ci des moom yàlla xam na ne waaw moom li combat am la Bamba Fall moom kooku sama père la waaw waaw 1000% bi kontaan ji rek vraiment dañ ciy kontaan baax a baax a baax xam nga waaw di wax supporters yi yéex nañ koo def waaw li ci des nag seen yéenes ñun yàlla na ko yàlla mottali mooy li ñu yàgg bëgg ñu indil leen ko incha allahu rabbi jaajëf waaw ñoo far waaw waaw Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di woo ñëpp waaw man maa ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir na ñëpp ñëw jàpp ci mu neex waaw amateur yëpp nag ñu ngi leen ciy woo aja bëggee jaajëf waaw mais delloo ziar Ndiaga maa ngi lay bëggee di am contentement vraiment di wax nag sénégalais yi nan préparé xam naa am na site bu xamante ni génn na muy Jàmmaarloo TV Ndiaga Star nag moo fa ne ñàkk faa abonné nag wóorul yaa may dégg côté yooyu la nag te am na dem da koy tere yee noonu la fa demee waa nee na nag dafay jaar ndigli laay rëq ndigli voilà noonu la fa demee nag ak Jàmmaarloo TV rek ak Ahmed Dem dara du yomb xam nga koo koy jam amul problème bu ma xeexee du baax si moom te bu ma bëree tamit lay gën a bon dañuy ñaan yàlla rek yàlla yóbbu na